ci Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. bokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Benno TV ak Ndam TV mu lëkkaloo ak Benno FM ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di leen xamal ne rek dafa bokk ci sunnatullahi fil ard mooy ñuy dundal bis yu sell yi ak bis yu baax yi ak bis yu tedd yi bis yi nga xam ne nit ñu baax ñi dañ cee def ay jaloore day jaadu ñu di ko fàttaliku ngir mu nekk ab soññ ci ndaw yi ñëw ëllëg niki noonu barab yu sell yi ni ñu leen di dundale noonu la ñuy dundale bis yu sell yi muy jëmm yu sell yu màgg yu tedd yoo xam ne dañoo liggéey ci lislaam lu dul fay ba yowmal xiyaam. tey nag noo ngi fii ci kër kilifa gu mag góor yàlla gu mag ko xam ne dafa liggéeyal Serigne Touba ba am ngërëmul Serigne Touba te xam nañ ne ngërëmul Serigne Touba mooy daj dëpp ci yoonu murit boo gis muy yëngu wala muy dal wala muy wax wala muy def ma ngay dàkk ngërëmul Serigne Touba. góor yàlla gii ñu toog këram tey nag Serigne Touba da koo gërëm ci mbooloo mu mépp ci kanamu mbooloo mépp muy ngërëm loo xam ne nag du dañ ba ilaa yawmi diin. ngërëmul Serigne Touba nag ci jëmm ju màgg ju toll nii ñamu bàyyi gannaawam ñoo koy jëmbalaat ñoo koy yëkkati ñoo koy taaral loola mooy waral bisu tey bii ngir lu mu mën a doon lu ne rek fondement la lañ cay teg nag ñooy ñëw gannaawam ñoo koy teg ñoo koy réyal ñoo koy taaral ñoo koy dellul ginnaaw wala yaasu billah ndax yonent bi dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam képp ku juddu nga ci mën a baax say waajur ñoo lay doonal jullit wala ñu doon def la ab yéefar rek waaye al aslu moom mooy war a mën a baax noonu rek la yëf yi tamit ngërëmul Serigne Touba it la mu cosaanoo mooy dem ba yomal xiyaam la koy jëmmal ci àddina nag ñama bàyyi gannaawam ñoo koy def waaye ngërëm li moom du seey du naax saay loola moo waral suñu bisu tey bii ñu nekk fii ci Touba Mbal ci kër Serigne Cheikh Fatako Diop Serigne Cheikh Fatako Diop nag bu ñu ko waxee defe naa képp kuy murit wala nga di jullit rek wala ngay Sénégal rek bi si fa am yaakaar naa doo laaj kan la jëmm la joo xam ne ju sell ca kanam danañ ci ñëw ci waxtaan waaye tey li ñu tax a toog fii ñu ngi fii ci kanamu xalifaam bu sedd bu tell bi bu tedd bii di Serigne Pal Diop nekk xalifa Serigne Cheikh Fatako Diop fii ci Touba Mbal ci kër Serigne Cheikh Fatako ngir fàttaliku bis boobu ma junj léegi Serigne Pal dana ci ñëw gën ñoo leeral lan mooy yillay bis bi lan moo tax bis bi fan la jële bis bi lan moo sabab bis bi kon dañuy jox kàddu gi rek Serigne Pal Diop di xalifab Serigne Cheikh Fatako Diop mu leeral ñu ci incha allahu taala Serigne Pal bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbooloom taalibe bokk yi nekk fii ñëpp maa ngi leen nuyu ci turu Serigne Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool barke borom Touba. bis bi nag li ko waral mooy Serigne Cheikh Fatako ci ñaar fukki fan ci koor gi la gaañoo Allah na wujjoon boromam ci lañ ko daan màggal nañ ko ci ay at ñaar man ñaari at ak ñett ba bi nga xamante ne yàlla at na sëñ Saliou ñëw ba sëñ Saliou nag dafa sori woon sëñ Cheikh Fatako lool lu mu ñëwee nag mu daal di may ma dem fa nuyu ko di ko wax bisu màggal ne ko màggal gi day ci sëñ Cheikh ci koor gi la gaañoon ñaar fukki fan ak ci koor gi mu ne ma nag ma ne bu ma sañoon ginnaaw da nga koy màggal da ngay bàyyi ma tànnal la bis bi ma sañoon kenn du ma ne bis bii la di wàccoon liggéey bàyyil ma wutal la bis ma toog lu ma juróom benn weer mu door maa woo ma ñëw mu ne ma astaghfirullah am na lu ma ci fàtte sax dafa ma ne yow yaa ak Cheikhum Sey Modou Rokhaya yàlla moom ma leen ñemeloo mooy li muy tàmbali ci yéen laa koy tàmbalee seeta Sénégal li mu toll mu ne yaa ak Cheikhum Sey Modou Rokhaya mooy li muy tàmbali ci yéen laa koy tàmbalee daal di ne ma nag léegi da ngay toog naa la jàppal bis ma toog lu ma juróom benn weer mu door maa woo ma ñëw mu ne mu sësal naa ko ci màggal gu njëkk gi dañ koy def tey bët set di màggal gi ci gu njëkk gi
fukki fan ak juróom-ñett si Tamxarit noonu la ma ko waxee waaw loolu daal mooy yi la ji ci gémmiñam daal la ma jàppal lii nee naa ko ñaar fukki fan la gaañu la nelaw mu ne ma nag bàyyi moo sayoon kenn du ma ne bis bi li di wàcc liggéey naan la wutal bis jàppal mu bis boobu lii daal mooy bis bi tale rek ne taxawaay bi Serigne Saliou wala boog cofeel gi mu am ci maam Cheikh Faty Tacko ndax su ma sañoon nga bàyyi ma jàppal la bis yow it nga dégg ndigal bàyyee ko mu jàppal la bis kon loolu ab soññewaat la wone ne bis bii lu mu rëyoon ca gannaaw gën na koo rëy ndax ginnaaw doomi Serigne Touba moo ne bàyyil ma jàppal la bis nga bàyyi mu xool ba gis jàppal la bis bii kon lu ñu jàppoon ca bis bañ daan def lu ko raw war nañ koo jàppaat ci bis bii ndax digalaat la lu yeneen lu ñu yeesalaat ci Serigne Saliou muy doomi Serigne Touba. ba tey rek ñu jàll ak yow Serigne Pall ndax la jiitu woon Serigne Saliou di la jàppal bis bii ñaata at lañ jàppoon ne daa nañ ko màggal bis ba jiitu ci li nga takk. xam nga gaañoon 83 gan ko ceet ak bi Serigne Saliou toogee waaw Serigne Saliou ba naat la toog waaw loolu ngay quelque ji ay at rek waaw loolu lañ ko màggal ba Serigne Saliou ñëw door a sopp bis bi waaw. waaw kay jërëjëf kon 1983 la ñuy jàpp ne ca la wàccoon bu liggéey ca nga tàmbale woon 84 ca nga tàmbale woon a màggal bis bi ba bi sëñ Saliou yu ñëwee 91 xaw ma 92 ci la soppi laata bis bi kon loolu rek li ñu waxoon rek day wone rek màggaayu maam Cheikh Faty Tacko kon daal xam naa loola mooy yi lay bis bi li waral jataay bi it mooy soññe rek ci mbokki taalibe yëpp xam le ne liggéeyu nit ku baax moom loo ca sof rek yow lay jariñ loo ca sof rek yow lay jariñ kon ku bëgg a jariñu lépp lu waay bëgg a jariñu lépp lu waay ne woon bu ma fekkee woon Serigne Touba danaa ko liggéey wala nga ne woon su ma fekkee woon maam Cheikh Faty Tacko danaa ko ca liggéey bis bii kat mooy bisu maam Cheikh Faty Tacko mooy bis bi nga xam ne Serigne Saliou moo ko jàppal maam Cheikh Faty Tacko kon lépp lu waay di liggéey moo xam ci ñaq la wala ci poos la wala ci xel la wala ci doole lu mu mën a doon bu la bis bii rawee jàppal ne kon bu la maam Cheikh Faty Tacko boo ko fekkee woon it doo ca def lu ñuy wax kon bis bi ab soññe la xanaa ñu jox Serigne bàyyi Serigne Amdi Cissé bu fekk bàyyi Serigne Amdi Sey ndax ma sàmmal ko jëmm ji ak xel mi ak njaboot gi te ci njaboot te dugul ci jullit ñëpp bàyyi Cheikh Tacko moom li ñu ci mën a wax dafa bari lool ndax moom ku xam sëñ Touba rek daanaka xam na ku xam sëñ Touba rek daanaka kuy sëñ Cheikh Faty Tacko mu nekk jëmm joo xam ne nag ñu ko bëggoon waaye sëñ Cheikh yàlla da ko bëgg ndax dafa feesoon dell ak xam-xam waaye yor taar boo xam ne itam ku ko gis rek tey ku baax da nga ko sopp ndax melokaan bi ko yàlla mel ci saayir ak ci baatin moo tax mu doon ko ku xamul sëñ bi rek xam nga ko sëñ bi bëggal ko boppam bëgg boo xam ne daañu ko lool ba ci mujjam kenn ku ne xam na ne ni mbir ya demee lépp ci xibaar yi ci lañ ci am lépp ci moom lañ ko jëlee moom mosul tàggul sëñ bi ci guddi mosul tàggul sëñ bi ci bëccëg léppam sëriñ bi la léppam sëriñ bi la kon moom daal foofu laa ci yem rek xam ne moom liñ ci xam lépp kenn mënu koo wax waaye ñëpp ko xam daal moon guy dox ci kaw ne kenn xamul nu mu meloon ci saayir ak ci baatin kon nag yàlla na yàlla yàggal fi njabootam gi te képp ku ci dikk ku ne yàlla na sa fajug aajo yàlla na sa texeg àdduna ak àllaaxira yàlla na sa fajug jàngoro gu nekk moom yaay rasulullah ba tey noo ngi fii ci Touba Mbal kër Serigne Cheikh Faty Tacko Diop ci fàttaliku niñ ko waxee rek bisam bu rëy bii nga xam ne Serigne Saliou Mbacké moo ko tànnal Serigne Pall Diop di xalifaam muy fàttaliku jëf yu rëy yoo xam ne góor yàlla gu mag moo ko def kër Serigne Touba ñu ngi ànd ak yéen ci tàmbali ci njëlbeen ci seenu Benno TV ànd ak Ndam TV lëkkaloo ak Benno FM ci seenu Mortala Fall seen bu am solo di ku liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi mu yónni fi équipe bu mag ay pëste ay boroomi xam-xam ay boroomi pësteef noo ngi fii nag toog ak soxna May Diop di doomi maam Cheikh Faty Tacko ak soxna Musli di magam di doomi maam Cheikh Faty Tacko Diop xam ngeen ne maam Cheikh liggéey na liggéey bu rëy kër Serigne Touba waaye Serigne Touba it da daan def lu baree bari ci aw nit ba ku leen gis dootoo xàmmate ba ñii fu ñu bokk
ndax moo daan liggéeyee noonu waaye it ku bëggoon aw askan la ku xàmmee woon la ku ràññee woon la. maam Cheikh nag daa bokk ci Sénégal mënees naa wax ne mooy Sénégal mooy Kokki mooy Cilmaxa mooy fépp foofu nag lañ bëgg tey soxna May Jóob mii nga xam ne doomama mu leeralal ñu maam Cheikh ak càllalaam nu mu bokkee ci Kokki ak nu mu bokkee ci Cilmaxa. sant yàlla bu baax sant yàlla min boole fi mu nu boole sant sunu waajur yi sant Serigne Touba soxna Fatta ko nag manees na koo waxtaane ndax moom muy sëñ Cheikh Fatta ko mii ñuy defal bis bii tey te sëñ Saaliw bis koor la woon sëñ Saaliw woo ko indi ci bis bii ne nañ ko def ci weer bii waaw mu jéente woon ak sëriñam bu baax la sëñ Cheikh Fatta ko nag soxna Fatta ko yaayam moom maam Samba Marema ko jur maam Samba Marema itam ma Samba Anta Ceeboo ko jur ma Samba Anta Ceebo ma dun penda buyaa ko jur ma dun penda buya maam Matar Ndumbe Samba ay moo ko jur kooku mooy sëñ soxna Fatta ko sëriñ Cheikh Fatta ko baaya kii ma dun Samba baayam itam loolay Kokki ma dun Samba baayam itam Matar Ndumbe Matar Ndumbe ko jur Matar Ndumbe ma ko jur nag moo ko Matar Ndumbe soxna Mbaye ko jur moo ko saaxewar soxna Mbaye ñoo bokk ndey ak baay ma dun Samba Matar Ndumbe ko jur moom waaw bàyyi sëñ Cheikh Fatta ko moom itam ma dun soxna ñaana leen jur moo ko saaxewar soxna Mbaye ñoo bokk ndey ak baay saaxewar soxna Mbaye saaxewar Fatma ko jur waaw looloy sëñ Cheikh Fatta ko léegi Kokki léegi sagata waaw sëñ Cheikh Fatta ko nag daa yàgg ci loxo yi sëñ bi ba mu jógee Dorige ba mu dikkee fii itam sëñ Touba jële leen Dorige indi leen xamul lu dul sëñ Touba waaw ndax koo xam ne kii ba nga cay dikki rek alhamdulilahi rabbil alamin moom xamul lu dul sëñ bi rek waaw bokk yéeg lépp dañ ko koy leeral la ka kii ka di fi ko bëgg na mbokk lool nag koñ ko wax rek dana ko kii waaye nag sëñ bi daal moom mooy li nga xam moo ko yar moom la xam moom la nekkaloon waaw sëñ bi rek moo ko ñoroon waaw sëñ bi nag bëgg na ko bëggeel goo xam ne gii doonoon na koo xam ne ku sëñ bi def ci moom dara sax ma nga lay fekki ca loola xam ne defe ne bëgg-bëggu sëñ bi moom sun borom loolu la koy binde woon amul kenn koo xam ne kii na la lenn ci sëñ bi moom luñ ne sëñ Cheikh Fatta sëñ bi nee woon fa mu joxañoon ca lam xamoon rek ba nëgëri moom lay dox ku ne yéene na nag la nga ca am waaw moom yàlla daa dogal moom sëñ Cheikh Fatta ko lu waaye am ci sëñ Touba yéene dala ko waaw loolu la ko yàlla binde woon amul koo xam ne day bëgg da cay bëgg mas na ma koy wax ma ne ko bu ma ko laajee dara ne ko waaye Cheikh ñu ne nangam ak nangam mu ne mën naa am de ndax sëñ bi waxutoon ak man dong waaye man de soxna May nettali benn baat boo xam ne sëñ Touba ma ko wax dama gënal nettali junniy baat yoo xam ne sëñ bi waxuma ci benn waaw fii de moom ma ko wax waaw nee na man daal nettali baat bu ma sëñ bi wax daal moo ma gënal di ca dolli junniy baat yoo xam ne sëñ bi waxuma ci benn lu ma sëñ bi wax rek moo ma gënal la ma waxut waaw dama xam ne génn guddi gu sëñ bi bokkit moo ma gënal junniy guddi yu sëñ bi bokkut waaw yi daal moo ma ko wax wax dëgg yàlla waaw daan dundu sant jiit ñu nekk ci sunu sikki bopp bu ñuy waxtaan nii danaan dee leen wax ci seen sikki bopp yi di sikki jàmbur yi du leen wàññi dara waaw dee leen wax ci seen sikki bopp yi buggut ku jëw buggut ku waxal kenn loo xam ne lii lu dul noonu la waaw loolu moom ku bokk ci sëñ Touba rek daal moom waaw loolu daal la ko yàlla tegoon wax dëgg yàlla mu dox koog ñu bari ñu xam sëñ Touba ne moom it bëggoon nañ ko waaw ndax bari na ci ñoo xam ne daal la sëñ Saliou waxoon rek sëñ Cheikh Fatta ko daal li ko sëñ yàlla defal ci sëñ Touba defalu ko kenn waaw ku ne nag am nga ca la nga ca am waaye moom daal lam ca amit nag mën na caa jàpp daal. Sénégal moom foo ko lamb daj ko foo ko lamb ci kër yi diine yi rek da nga ko fekk loolu la ko yàlla defal kon nag moom li soxna si wax rek moom foofu laay yem yal na yàlla dolli sutura te teg njobootam gi loxo ak njobootam gi ñu yàgg fi lool te yàlla sàmmal leen xel yi ak yar bi jërëjëf. Kaolack waa daayira Ngaay daayira Ngin Gineew teew nañ fi waa bitim réew ñëw nañ seen ndaw ñëw na waa Touba ñëpp teew nañ waa Mbàkke Bawal di sant bu baax a baax tey ñaanal njabootuk Serigne Cheikh moom soxna Faati Tàkko di ñaan suñ borom dolli ñoo fayal suñ maam jooju di Serigne Cheikh moom soxna Faati Tàkko suñ borom dolli ko ay ngërëm ak njéggal ak yërmande te gën a barkeel ak njabootam
rawatina ay sëtam ci njiital sëriñ Lamp Diop mi nga xam seen ni moo topp ci sëriñ Paal di ñaan suñu borom gën leen fee yàggal ñoom ñëpp sëriñ Murtada moom sëriñ Cheikh moom soxna Faati Tàkko doomam teew na fi sëriñ Lamp mu ngi noonu yi toog soxna May Diop teew na fi soxna Musli Diop teew na fi soxna Loota teew na fi soxna Kunta teew na fi ak mbooleen seen njaboot di ñaan suñu borom gën a guddal seeni fan bu baax bu loolu weesoo it bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo fi teewoon bis bi ñor leen lool muy sëriñ Mouhamadul Fadal moom Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke yàlla na suñu borom doolee guddal fa aw fanam dafa yàlla ñu Cheikh Mouhamadul Mourtada teew na fi sëriñ Saalihu Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada teew na fi sëriñ Moustapha moom sëriñ Alxaaji Baara teew na fi sëriñ Cheikh Mbacke Lappe yabal na fi doomam sëriñ Maam Thierno Diop teew na fi sëriñ Maam Thierno Diop teew na fi sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Cheikh Mbay sëriñ Cheikh Mbay teew na fi moom sëriñ Galo Mbay teew na fi ndawi sëriñ Kokki bàyyi sëriñ Xabbaan di ko ñaanal bu baax suñu borom gën a guddal aw fanaan moom it ci njiitul sëriñ Maam Thierno Diop waa ICAP teew nañ fi sëriñ Cheikh Amar yabal na fi sëriñ Moustapha Ndiaye waa Bennoo teew nañu fi ci turu sëriñ Mortala Fall yabal na fi sëriñ Cheikh Lo waa kër sëriñ Dame Diop teew nañu fi ci njiitul sëriñ Khadim Diop teew nañ fi sëriñ Cheikhouna Lo moom sëriñ Lamine Lo teew na fi it sëriñ Cheikh Lay di ko ñaanal suñu borom gën a guddal aw fanam mu bokk ci mag ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak sëriñ Cheikh moom soxna Faati Tàkko di ñaanal bu baax a baax a baax suñu kilifa ga nga xamante ne nii ma nga ca kër ga di sëriñ Modou Diop di ko ñaanal suñu borom gën a guddal aw fanam gën a wéral ay cëram gën a barkeel ak njabootam ba li nga xamante ni moom la toggoo woon ci kër gi suñu borom kàttanal njabootam gi bañ mën ko fee wuutu tam ànd koog ñoom nag barke sëriñ Touba. di ñaanal bu baax man ñi nga xamante ne nii ñoo àndoon ak sëriñ Cheikh moom soxna Faati Tàkko te jiitu nit nga xamante ni noonu lañ leen doon fàttali ko jamono yee ci ginnaaw ca Darul Wahab te ñëpp teewee woon ko muy bis bu am solo boo xamante ne nii dañuy wéy di ko gën a feddli di ko gën a saxal tey ñaan ñëpp ñu di ko teewee te di ci def seen kàttan loolu ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax moo booleem mag ña nga xamante ne nii ñoo àndoon ak sëriñ Cheikh Faati Tàkko rek te seeni sët nekk fi ñu di leen ñaanal bu baax suñu borom gën leen a barkeel ñoom ñëpp it ba liñ yéene liggéeyal Serigne Touba na mag ña ànde woon ak Serigne Cheikh Faati Tàkko ñu ànde ko ak Serigne Paal mi nga xam ne seen nii moo fi toog jataayu Serigne Cheikh Faati Tàkko tey jii di ñaan bu baax a baax suñu borom barkeel ànd boobu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.